xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñu am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees moom El Malick Ndiaye ginnaaw ba ñu ko falee président assemblée nationale mu defati lu am solo ginnaaw loolu la nag dem na seeti ña nga xam ne nag ñoo ko jiitu woon maanaam ña nga xam ne ñoo nekkoon la nga xam ne nag moom moo di président assemblée nationale ak dali 1960 jàpp li nga xam ne nag moom moo di 2024 bile moom nag ñu daal di koy fal mu doon nag li nga xam ne moom moo mujjee doon président assemblée nationale jamono ji ci réewum Sénégal dem na visite ji dem seeti ki nga xam ne moom moo di Moustapha Niass waaye itam ak ki nga xam ne Amadou Mame Diop mi nga xam ne itam moo mujjee nekk président assemblée nationale waaye itam seeti ki nga xam ne nag moom moo di Mamadou Seck waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di Pape Diop waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di Cheikh Abdou Khare Sissoko moom nag El Malick Ndiaye nouveau président assemblée nationale moo daal di publier lu ni mel ci page Facebook am mu amalati nag lu am solo ginnaaw ba ñu ko fale njiitu pencum ndawi réew ma waaye itam moom nag ma ngay xam ne jëlewaat na fa li nga xam ne moom moo di xam-xam ca rencontre yooyu nga xam ne amale na ko fa waaye itam doon wit ji la nga xam ne nag moom moo di xam-xam ñu ñaanal ko ci li nga xam ne nag moom moo di pencum ndawi réew mi mu daal di am ndam ci liggéey bi nga xam ne nag ñoom sumboon nañu ko mu fas yéene ko àggale waaye itam fas yéene cee def lu kawe njortu li nga xam ne nag moom moo di Sénégalais yi comme nag rencontre boobee nga xam ne nag moom El Malick Ndiaye am na ko ancien président assemblée nationale yooyee dana ko jural la nga xam ne nag moom moo di njariñ waaye itam jural ko li nga xam ne nag moom moo di askanu Sénégal. déjà député yi dañoo jël seen responsabilité bopp mooy képp ka nga xam si par exemple dem nga fa ñun sa wàllu bopp yow député bi nga wax ne askan wi moo la fa yóbbu nga xam ko d'abord tey boo jëlee par exemple les députés qui sont issus du département ñoom département Mbacké moo leen fal lu mën a amit mooy que bu fekkoon ne gañuwul Mbacké ñoom du doon ay député kon donc ñooñu dañuy dem pour cause waa Mbacké ak cause feneen sax mais aussi parti bi la ci responsabilité muy le président ñëw tax jàkkaarloog ñoom daal leen ko wax ñëpp di ko dégg mu ne lépp lu ngeen def rek na ngeen ci xool yéen ak askan wi yéen ay askan wi kon donc loolu ñun déjà libéré nañ leen ñoom amul lenn la nga xam si par exemple que ñoo ngi koy def di ko natt par exemple baax na ci parti wala déedéet dañuy xool ma xam baax na ci askan wi wala baax na ci Sénégal en plus boo gisee par exemple am na rupture parce que boo dee xool El Malick bon pour mu doon président avant mi accès ñuy dem au vote gis nga député ba nga xam si moom bokk ci Pastef muy Guy Marius Sagna en l'occurrence ñu koy saluer waat de passage mu njëkk a jot lépp la nga xam si par exemple doxul ak la nga xam si mooy règlement intérieur mu taxaw daat koy comment dirais dénoncer donc dénoncement boobu par exemple daaw ko gis par exemple du ko faral ci ñaar ñi nga xam si ñu bokk fenn fa nga xam si liste ba nga xam si moo leen indi ci député yi donc am na ngeen war a xam ne Guy Marius Sagna ak ñeneen ñi bokkuñu parce que Guy Marius Sagna avant muy nekk par exemple Pastef moom activiste la woon waaw mais est-ce que mën ngeen a tëkkale ñaar yooyu tamit donc xam nga activiste la woon d'accord mais ñëpp muy Guy Marius Sagna di ñeneen dañoo avant ñu doon député dañoo doon d'abord ay député rôle député dañ ko joué ba pare muy bokk Pastef rek engagement bi ngay am pour dugg bokk Pastef rek mooy déjà yaa ngi doon député askan parce que Pastef ni ñu ko marquab mooy par exemple toog le don de soi pour la patrie maanaam jóg nga pour Sénégal rek sa réew rek tax loolu aussi mooy rôle député donc ñun gisuñu par exemple la nga xam si mooy lu gën ci man wala lu gën ci parti wala déedéet lu gën ci askan wi d'abord moom la ñuy jiital te loolu aussi na seen xel dal ñi xel ñaar naan par exemple que député yi fi nekkoon dañu fa comme yii di ñëw comme yi fi nekkoon lay mel non du da yii dana wutee déjà boo dee xool rek mooy luñ daan gis mooy ay mag ñun mën a wooye ay mag par rapport ñi fi nekk mën na ne ñii kon ay xale la parce que kii il a que 41 ans donc par rapport ak ñi fi daan jiite député yi kon xale la te loo ci gis mooy que lu fi nekk xale yi koy def te boo nee la population qui est jeune donc xale di diriger loolu donc mën nañ ci am yaakaar daal te incha allah duñu am lu leen bett ci député yi parce que xam nañ leen pratiqué nañ leen ñoo bokk parti xam nañ leen bu baax a baax lan mooy ëllëgu Sénégal gis nañu maanaam
nee ni nga ko waxee sànq kii 41 ans la am kii am 44 ans kii am li nga xam ne moo di 50 ans lan mooy ëllëgu Sénégal ci teg bi nga xam ne Ousmane Sonko tegee ne ko gouvernement bi nga xam ne moom moo fas yéene defal Sénégal ëllëg. voilà donc ñu mën a wax rek ne bon am nañ ci ñoom yaakaar. yaakaar bu rëy nag. bu baax a baax te aussi que am bon que ne ñii fi ñu bëgg a jëmee réew mi dañu fa dem parce que déjà ñoom déjà boo dee xool mooy muy le président ka nga xam si mooy notre leader di Ousmane Sonko premier ministre. tey lépp moo waral lépp. bon c'est lui comme ni ñu koy waxee le maître du jeu. tey boo dee xool engagement am ak lépp. boppam taxul. réew mi tax. bi ñu ñëwaatee aussi que wax nga ko léegi. moom 50 ans la am. ànd ak ay rakkam. aussi ñoo nga xam si par exemple ñu bokk parti porte projet bi. xam nga la mu am ñoom kóolute lépp lu mu xeex rek bu paree da koo joxewaat pour que Sénégal rek dem ci kanam. boo gisee aussi projet bi ñu génn ko mais comme par exemple ñu tëgg ko ci référentiel 2050 bi. nga mën cee lire na par exemple que lii. bis bu ñu ko appliqué rek Sénégal gis ci boppam. loolu donc ëllëgu Sénégal mën na par exemple dana doon avenir bu prometteur. ba nga xam si par exemple askan wi yëpp dana ci gis boppam. parce que boo dee xool lépp rek dañu ñëwaat ci assemblée. ni ñu tëgg assemblée bi. suñu liste ni ñu ko defaree. kon donc bépp couche bàyyiwuñ ko. kon donc Sénégal fépp bëgg nañ koo par exemple jonganti te aussi ñii bi ñëwee ci jubal jubbanti slogan boobu ñu ngi ci te parce que. dara Sénégal dara mun fee jub dara mun fee dara Sénégal mun ko développé dara mun fee réglé wu te jubul ko te jub amul quoi. bu jub amee aussi jubbanti la nga xam si par exemple yàqoon na te ñoo ngi ci jubbanti yi. te loolu aussi que xëy na daan ci ñëwaat. te ak haute conseil haute cour de justice. dañuy des ba tey ci pencum ndawi réew ma gis nañu installation bi nga xam ne ñi ngi installé bureau bi gis nañu coow yu ndawaan yu amoon ci diggante opposition bi ak parti Pastef. wala sax ñu ne député Sénégal ñu gis ne affaire yi nee nañu parité la mais Ismaïla Diallo lan def vice président. teg ci Rokhaya Ndiaye Cheikh Thioro Mbacké Mbène Faye ak Amadou Ba bu Pastef. ak Oulimata Sidibé Samba Dang Ramatoulaye Bodian. waa coalition Takku Wallu. ñoom ñu sàkku ne Farba Ngom lañ fa war a teg. lan moo tax nangulee leen ko ñu teg Farba Ngom. waaw xam nga li ma lay wax rek mooy assemblée bi ay règlement moo ko tëgg. lépp la nga xam si mooy ci yoon. règlement bi dane maanaam liste président bi par exemple que dañ koy nommé. ci la nga xam si mooy vote. après liste ba nga xam si par exemple que mooy vice président yi c'est paritaire fu ñu jiitale góor jigéen mooy ñëw. mais boo xoolee coefficient bi nga xam si moom la ñuy séddalee député yi ñoom 8e vice président la ñu war a am. 8e vice président lañ mën a am. léegi 8e vice président dañuy bàyyi ak suñ coefficient bi di am ñun ñoo am 130 députés. ñoom pour ñu am groupe parlementaire sax il a fallu que benn député ñëw rangé wu ci ñoom pour ñu koy am parce que ces députés lañ amoon léegi ñoom 8e position lañ war a am. léegi 8e position boobu noonu. xam xëy na lenn mënoon naa am bu fekkoon ne waxtaan nañ ak Pastef may leen pour seen góor mën a dugg. maanaam kon boobaa dañuy jiital la nga xam si mooy jigéen. mooy jigéen doo waaye est-ce que di jëm maanaam pour dawoon coow rek. jëruwoon maanaam ñu jiital jigéen. ñu jiital jigéen après teg bu ko defee ñoom Farba Ngom mi nga xam ne bëgg nañ koo teg ñu mën koo teg. waaw déjà loolu maanaam dañuy wax li yoon ba pare. ñun dañoo am sept premiers ñun ñoo ko am. 7 premiers ñun yoon moo ñu may. ku ñu neex ñu jiital ko loolu moom suñu cër la. déjà bala ngaa xam nga commencé woon naa jur coow ci biir assemblée ba ñu suspendre séance bi mu xaw a yàgg. coow mais est-ce que gënoo leen woon a kii rek moom coow bañ a am quoi. xam nga Cheikh dañuy waxtaan rek. ku bëgg indi coow moom fa nekk mu indi coow. waaye la nga xam si moom la yoon may. parce que daa def lu ko yoon may rek la def. ñun ñoo am 7 députés. ñii defee suñu 7 députés wala li ñuy tegee suñuy député nag du kenn lañ koy laaj wala keneen. ñun ñu teg suñu 7 députés. ñoom benn 8e place lañ war a am. léegi ci 8e place boobu day ñëwaat ci règlement bi xool parité. bu fekkee nag yaa xayti parité bi dafa dal ci ñoom jigéen lañ war a teg. bon yoon lu ñu mën a wax mooy que ñu indi jigéen. parce que boo dee xool tamit aussi loolu boo fa amoon. ñoom dañoo doon Mamadou assemblée bii ñu weesu muy 14e législature bi. Mamadou Mame Diop lañ jiital. mais bañ jiitalee Mamadou Mame Diop ñoom dañoo ñëw indiwaat par exemple kii nga xam si mooy Diouf Sarr mu doon premier vice président. est-ce que ñu dañoo taxaw ne leen par exemple que dañuy suivre parité wala dañoo bëgg par exemple ngeen doxale nii. ñoo ñu am place yéen daal bu ma la déggee maanaam yéen waa Pastef règlement de compte ngeen doxal. déedéet amul règlement de compte xam nga ñaanuñu ñu. te waxuñu aussi par exemple que def leen lii. ñun ñu def la ñuy def ba pare. ñoom rek lu ñu war a def. mooy par exemple ñu sukkandiku ci règlement yi.
teg par exemple Farba Ngom li ñu war a laajte kay mooy lu tax ñoom bon am na la nga xam si sax xeeb jigéen la parce que Farba Ngom ñëw ne par exemple est-ce que jàpp ne dañoo teg kii rek Aïssata Tall Sall. Aïssata Sall moo jiite groupe parlementaire loolu mooy li nekk léegi ñooñu xanaa doo wax na par exemple que beneen jigéen amatu fa loolu sax mooy doyadul jigéen waaw ñoom ñëpp a nga fa loolu ñoom ñoo bëggoon par exemple que li ñuy wax rek mooy ruube ni ko nit ñi di waxee ñoom ñoo bëggoon a ruube rek waaye lee mënoon nañ koo saafara léegi nag yaa xayti la nga xam si par exemple règlement indi na ko mooy ñoo bu fekkee lii mooy yoon te tënkuwuñ ci donc assemblée bi aussi am na comment dire président am na ay prérogatives mooy mu continuer vote bi duñu bloqué 130 askan wi indi fa 130 députés nit ñi ñëw suñu député yow amoo lu dul 15 bëgg a bloqué 130 liggéeyu askan wi 130 députés